ay ca mbokk yi yeewu leen ndax jàmm xibaar yi ñu fas yéene ko dóorik musiba mbaba kumba ba am fële ca gi di chantier foofe nag ca boori Fuuta la ñeenti ci ay xale nag ñoom ñoo daal di lapp ca ab benn canal nag bu nekk foofee ni nag Guédé chantier nekk localité bu nga xamante ne si mu nga foofee nag ca boori Fuuta Podor exactement ñeenti ci ay xale yu góor yu nga xamante ne si ni nag ci même famille bi nag la ñu daal di bokk seeni at nag toll ci 4 jàpp juróomi at ñoom ñeenti ñëpp nag la ñu fekk ñu daal di ñàkk seenu bakkan ci ab benn canal bu nga xamante ne si ni nag moo nekk foofee ca village ba ñoom ñooñu daal gars yi nag nee nañ daal dañu doon foofee nag ba daal di lap foofee laataa ñu leen di gis nag fekk na trop tard na ñoom ñeent ñëpp nag ñàkk nañu seenu bakkan naka noonu nag ca la ñu woo waa gendarmerie yu nekk foofee ca njum ñoom ñooñee nag daal di déplacé wu ñëw ca la nga xamante ne si mooy liggéey daal di def la nga xamante ne si nag mooy première constatation maanaam daal première constatation d'usage yi daal di caytu xool nag ba ñu defee la ñu mel nag ca la waa sapeur daal di jël la nga xamante ne si mooy koor ya maanaam nag néew ya jël leen yóbbu leen ca centre hospitalier régional bu Ndioum ab l'enquête nag ibbi nañu ko ca la nga xamante ne si mooy jéye joojee ngir nag daal di xool ana lan moo ko wundu dañu leen caa nag dugal wala ñoom ñooñee ñoo doon foo ba dugal ca seenu bopp wala daal lu ci mënti di am ci lënc rek daañu ko leeral ba mu leer nañ ñi ba tey ci ay xibaar bu ñu jugee foofee ca Podor dañuy nag ñëwaat ba fii ci ginnaaw raay Ndakaaru Njaay jël jóob musiba it moo fi daal di am ndax nag ku ñu naan a jàll moom mi daal moo jël akub gaz yan koy yaay jëm mu nikk ndëng daal di ñàkk loolee ca ginnaaw raay sud sax nag la daal di xewee nee nañ daal Paris sud moo fa am maanaam crime bu nga xamante ne si daal ci ñaar ñu bokk la daal di dox nee nañu a jàll moom mi nag dafa am la nga xamante ne si mooy ay trouble psychique maanaam daal bopp bi fi mu ne nii daal lépp yembul moom moomee nag écrabouiller la tête de sa mère maanaam daal jël gaz ba dóor ko yëf ya explosé lal ki nga xamante ne si mooy a jàll daal di def ka nga xamante ne si la ko def nag nee nañu a sàll la tudd mu ngi toll nag ci juróom fukki at ak juróom ñett 58 ans bobon de gaz maanaam daal butéelu gaz yi nga xamante ne si nag 6 kilos lay def la xaañ yaaja ca bopp ba nag mu daal di ñàkk bakkanam ginnaaw nag ba ñu informé ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa commissariat d'arrondissement bu ginnaaw raay ña leen informé sax nag mooy kenn ku nga xamante ne si ni nag jarbaat la ci ki nga xamante ne si ni nag moo daal di faatu mu dégg coow li rek mu daal di génn nag ñëw taxaw ci li nga xamante ne si mooy digg ëtt bi di xool lan moo xew ci la nag fekkee yëfi jaqran moom moo ko fekkee daal di koy gis mu jël gaz bi dóor ko ci bopp yaaji ba pare nag daal di daw génn yaaja nag fekk na deret ja sàng ko mu ñàkk bakkanam nag ci saasi nee nañ nag waa ji nga xamante ne si moo def jëyi ji fi mu ne ni jàpp nañ ko waaye nag la l'enquête ba génne daal mooy moom moomee nag àndut ak sagom ndax ëpp na fukki at ñu nga koy nag topp fa nga xamante ne si nag mooy hôpital psychiatrique bu Thiaroye nee nañ yaaja sax nag dëkkul ak moom moomee ca région bu Matam la daal di dëkk waaye dafa ñëw nag niki démb ngir nag daal di koy jàppale soutenir ko ngir ñu ànd dem la nga xamante ne si mooy rendez-vous médical ba doom ja amal naka noonee nag ci ay coow yu sew yu ñu am rek nag ci la ki nga xamante ne si mooy kii àndut ak sagom daal di jël gaz ba nag daal di ko koy dóor mu daal di ñàkk bakkanam ña nga xamante ne si nag sax ñooy waa brigade de recherche bu ginnaaw raay ñoom ñooñu nag ba ñu ñëwee dañu koo fekk sax nag mu daal di tëdd ci suuf deret ji daal di koy sang fekk boobu ñàkk na bakkanam ba pare ñu jël corps ba nag daal di koy déposé hôpital ngir nag daal di amal li nga xamante ne si ni nag mooy autopsie waaye daal lu ci mënti am ka nga xamante ne si ni nag mooy ajàll moomee dawoon nag fi mu ne ni daal jàpp nañu ko ba tey ci ay xibaar sax nag fële ca boori Touba la ñu jàpp nag ñeent ci ay voleurs yu nga xamante ne si ni daal maanaam daal ay sàcc yu nga xamante ne si daal ci transfert d'argent yooyu bu ci mel ni Orange Money Wave ci la ñu noon def la nga xamante ne si mooy ay retrait waa brigade de recherche BR de la compagnie gendarmerie bu Touba ñoom ñooñee nag ñoo daal dee tasar ku bande maanaam daal ñu nga xamante ne si dañoo lëkkaloo woon di def nag ay ñaawteef ci askanu suñu gàllam ñoom ñooñee dañ doon sàcc li nga xamante ne si mooy ay téléphone di dugg ci Wave jàmbur yi di dugg ci Orange Money yi di dugg ci lépp lu nga xamante ne si daal mooy transfert d'argent la di def nag li nga xamante ne si mooy ay retrait 1,186,000 francs ci suñu ay koppar jot nañu ko nag daal di dindi ca la nga xamante ne si nag mooy téléphone yi jàmbur ya ñu doon sàcc ginnaaw loolee nag ginnaaw ba ñu defee li nga xamante ne si mooy ay plante yu bari bari di ko dugal foofee nga xamante ne si nag mooy ca commissariat ba ci la ñu nag daal di def la nga xamante ne si daal mooy ab l'enquête commencé nag di caytu yëf ya ba ñuy caytu yëf ya nag ci la ñu leen ne nuut daal di teg loxo ñeent ci ñoom ñooñee nag di leen toppee association de malfaiteurs usurpation d'identité vol et complicité loolu lépp di ay chef d'accusation maanaam daal loo xamante ne si nag mu nga ci seen loos boobee ay sàcc la ñu njub la nga lu ni mel ba pare sax nag usurpation d'identité maanaam daal di woote lu nga xamante ne si yow doonoo ko man la diw te nekkoo diw loolu yëpp fi mu ne nii nag ñu nga leen koy toppee fi mu ne nii daal ñu nga ca loxol yoon waaye ba tey sax nag ci ay xibaar propos contrainte aux bonnes mœurs maanaam
maanaam daal wax ju nga xamante ni si daal ñaaw na gépp ñaaw te it nag mënees naa yàq ña nga xamante ni si ñooy xale yi déglu loolee nag la kii di M Mbaye daal di nekkee ca la nga xamante ni si nag mooy réseaux sociaux yi nee na nag moom moomee day jàngal ña nga xamante ni si nag ñooy xale yi ana nan la ñuy sëyee ca la nga xamante ni si ni nag mooy kawlal ba tax na nag ginnaaw bi ko waa Jamra porté plainte fi mu ne nag waa division spéciale de cybersécurité nag daal di nañ ko ni nuut daal di ne ko nag ñëwal nga daal di toog moom moomee fi mu ne ni nag interpellé nañ ko ba pare nag daal di koy placé en garde à vue foofee ca police nationale ndaxu vidéo daal la daal di def nag dugal ko ci réseaux sociaux yi gars yi ñëpp waaru gars yi ñëpp ruus gars yi ñëpp jaaxle naan kii dina yàq xale yi kii dina def lii kii dina tax xale yi bëgg découvrir la nga xamante ne si ni nag mooy foom yi daal ba tax na nag fi mu ne ni daal ginnaaw ba ko waa Jamra daal di porté plainte waa cybersécurité ñoom ñooñe nag ñoo ko daal di dem fekk ba këram daal di koy jàpp di ko nag toppee la nga xamante ne si daal mooy propos contraire aux bonnes mœurs maanaam daal lu yeddewul yeetewul te yàq waaye ca duut baaraam yooyee sax na nga xamante ni si jàpp nañu leen du ñoom kese du mbooje kese waaye ki nga xamante ni si nii daal mooy Abou Nguer ak ñaar ci ay journaliste de Source A TV ñoom ñooñee nag fi mu ne ni daal convoqué nañu leen ku ci mel ni nag Omar Ndiaye Fatima Coulibaly ñoom ñooñu ñëpp fi mu ne daal niki tey nag dañuy daal dee wuyu ji bu jant bi leeree tuuti rek daañu dem wuyu ji fa nga xamante ni si ni nag mooy section de recherche bu Colobane ñoom ñooñu nag dañu leen a convoqué ndax daal ay wax daal la ñu jël nag daal di koy yëkkati wax ko ca émission bu ñu doon amala foofee ca Source A ginnaaw dese ki nga xamante ne si nag mooy Mamadou Badio Camara mi nekkoon président du conseil constitutionnel la ñoom ñooñu nag daal fi mu ne dañoo génn nag toog ca émission bay wax naan dafa louche ndax Mamadou Badio Camara mi daal ñu soxla ko ci wàllum nag valider li nga xamante ne si mooy loi interprétation bi le kii di Amadou Ba 2 bu Pastef daal di proposé gars yi soxla ko mu daal di ne mes daal di dem est-ce que dem gi naturel nag lu ni mel mu mel ni nag loolee la ñu doon nag sous-entendre nag toog di ko waxtaanee ak di waxtaanee la nga xamante ne si mooy Amadou Ba 2 mi est-ce que mën naa interpréter li nga xamante ne si mooy ak loi bu nga xam ne fekkewu ko bindu ko mu mel ni nag ñoom daal loolee nag la ñu doon wax waaye keneen ka sax nag nee na est-ce que kii di président Ousmane Sonko baalu na kii di président du conseil constitutionnel bi leen nag daal di dëddu ndax kat nag daf koo tooñoon mu mel ni yooyee wi xeetu wax yëpp nag wax nañ ko ci ba tax na fi mu ne ni daal woo nañu leen procureur de la république woo nañ ñi nga xamante ne si ñooy Abou Nguer ak ñaari journaliste Source A yooyu nga xamante ne si ñoo toogoon ca plateau ba sekk ko di wax ci diggante Mamadou Badio Camara ak kii di Ousmane Sonko deewam geek li nga xamante ne si mooy loi interprétation bi nga xamante ne si kii di Amadou Ba de moo ko nag daal di proposé ñaari journaliste yooyu su ma leen fàttalee kenn ki Omar Ndiaye lay wuyoo keneen ki Fatima Coulibaly bu jant bi leeree rek fii léegi ñaari waxtu wala ñett 11h30 wala ca kanam ak kanam sax laay wax ñoom ñooñe daañu dem daal di wuyu ji foofee ca section de recherche bu Colobane ba tey ci ay xibaar sax ressortissant sénégalais ba nga xamante ne si nag dañu ko daal di fàtt foofee ca Brésil ki nga xamante ne si mooy madame la ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères ñu naan ko nag Yacine Fall muy nag daal di nakarlu li ni mel ci ab communiqué bu nga xamante ne si nag mu ngi ko doon amal mu ci ñaawlu boobee ñàkk bakkanu ki nga xamante ne si mooy Ngagne Mbaye nekkoon nag compatriote sénégalais foofee nag ca Sao Paulo Brésil la daal di xewee moom moomee nag la mu ca wax mooy tiis ak njàqare rek nag la daal di am ginnaaw bi mu yégee décès bi nga xamante ne si nag moom la compatriote Ngagne Mbaye moomee nga xamante ne si ni nag fële ca Sao Paulo la ñu ko nag daal di rey moom moomee nag muy adressé ci turu gouvernement sénégalais condoléance ñi nga xamante ne si daal ñooy waa famille mu leen koy adressé bu baax a baax ci turu gouvernement bi yëpp ak képp ku nga xamante ne si ni nag yaa ngi sénégalais nga nekk nag foofee ca Brésil ñu lay présenté la nga xamante ne si ni nag mooy condoléance yi maanaam daal di la ko jàll di la ko mastaw waaye it nag nee na daal mu ngi def ay démarches yu nga xamante ne si di daal dafa bëgg nag ñu daal di leeral joojee jéy ndax kat nag amul ñu daal di nekk sénégalais nga dem ca dëkku jàmbur ñu ray la fa ba pare nag muy nax saay comme ça lépp lu nga xamante ne si mënees nañ ko caa def rek daañu ko ca def ci ay jéego ngir yëf yooyu noonu nag daal di leer ka ray nag daal di mën a dem fay la nga xamante ne si mooy boobee bor waaye la mu tëjee sax nag mooy daal yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana mu noppalu dee gënal ko li nga xamante ne si ni nag mooy dund tey ci ay xibaar sax vidéo boobee nga xamante ne si ni nag tukkal na àdduna wër nag réew muy ku góor kookee nga xamante ne si ñu ngi nan ko Baye Mass Jaxate ka nga xam ne mooy tonton wam jàpp ko di ko dóor yu métti fële ca Ndar géej mu mel ni nag ni nag tabb na ca loxol président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye waa Seneweb ñoo xëy di ko bind ne nañ nag kii di président de la république ginnaaw bi mu xoolee la nga xamante ne si ni nag mooy boobee vidéo dafa am nag lu ko métti ba tax na mu yëkkati téléphone am woo kii di premier ministre di Ousmane Sonko moom premier ministre
ministre Ousmane Sonko sax nag moo daal dee wax que ni nag ca randonnée pédestre bañ doon amal ne que nag ki nga xamante ne si mooy président ginnaaw bi mu gisee vidéo bi nag daf koo jox ay ordre nekkoon nag wala instruction nekkoon nag na daal dee wax ak ki nga xamante ne si mooy ministre bi yor wàllum justice ci réew mi garde des sceaux ngir nag daal mu daal dee amal benn lu nga xamante ne si daal fermeté la benn radicalité bu nga xamante ne si daal dañu koy amel ca la nga xamante ne si nag mooy l'enquête ba ngir lu ni mel nag daal dee bañ a amati ci askan ak suñu gaal parce que nag protection de l'enfant la ñu nag daal dee woote xale yi dañu am ay àq ak ay yelleef waaye sax nag yamuñ ci loolu moom président ginnaaw bi mu woowee premier ministre daal di woo kii di ministre de l'intérieur wala ministre de la justice autant ki nga xamante ne si mooy ministre de la justice moom moomee dafa nag daal di woo procureur ba nekk foofee nag ca Saint-Louis ab l'enquête daal di gaaw am ci saase ba ñu defee nag akub l'enquête ci la ñu nag daal di jàppagum fi mu ne nii daal ñett ca ay nit waaye nag famille ba sax ñoom ñooñee nag jug nañu daal di génn wax ay bal parce que nag nee nañu xale ba daal moom moo yaruwul woon xale ba nag dafa réewoon xale ba day saaga yu ni mel daal la ñuy wax waaye gars yi ci réseaux sociaux yi yàq nañu leenu keteme ne leen nag xale bi lu mënti di mel am na ay ak am na ay yelleef lii du dëgg du yoon la nga xamante ne si ni nag ngeen di def xale bi ndax xale baa sonn daal di fipp daw rébellé wu tey ci ay xibaar sax nag waa pôle judiciaire financier jàpp juróom ci ay nit pour tentative de trafic de migrants maanaam daal ñu doon jël mbëkk mi di dem ci wàllum ba tey nag lutte contre l'immigration irrégulière ña nga xamante ne si ni nag fële ca Saint-Louis sax nag de la division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées DNLT mooy boobee association ñoo jël juróomi nit nag daal di leen di teg ci bërëb kenn ki nag nekk réparateur ca pirogue ba kenn ki nekk décorateur ca mbëkk ma keneen ki nekk animateur voyage bi maanaam daal ka nga xamante ne si daal moo suuxal boobee voyage moo ko soxal moo nag daal di wóowi ay nit waaye ñaar ca capitaine ya nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñee daal ñoo doon war di dawal ku dawal ba sonn jox sa morom ñoo ñooñee ñëpp nag fi mu ne nii daal jàpp nañ leen parce que nag Îles Canaries sax nag la ñu doon bëgg a dem waaye fi mu ne nii daal ñoom ñooñee nag teg nañu leen loxo leen toppee nag tentative de trafic de migrants par voie marine et association de malfaiteurs defkati ñaawteef ba tax na fi mu ne nii ñoom ñooñee nag ñu nga sox nag ca loxal yoon ay ca mbokk yi lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar ñaanal leen kenn daluk jàmm ay ca mbokk yi ziar naa leen bu baax a baax j'espère que yéen a ngi si jàmm ci lu ngeen nekk ay ca bon début de semaine à tous ñu commencé nag fait divers bi ma leen andil mooy waa ji nga xamante ne si dañu koo jàpp ca gétt ga muy sikk ak xar mu jigéen ma xam nga loolu mu ngi xew Dakar gi la xewee bërki démb waa ji dañu koo fekk mu tëb ci li nga xamante ne si mooy enclos bi timmeeku carreleur la amagul sax 30 ans am na jabar am na ñaari doom mu nekk di sekk ak benn mala bu jigéen waa xar mu jigéen muy bré bi moom la nekkoon di sekkal loolu nag nekk lu doy waar lu nga xamante ne si fi mu ne ni jàpp nañ ko pour acte contre nature xam nga attentat à la pudeur des trucs comme ça yooyu yëpp ñu ngi ko koy toppee loolu nag la plupart du temps feebar lay doon feebar parce que dafa am ñu nga xamante ne si ñu ngi leen di woowee les zoophiles mooy ñoo xamante ne si daal ñoom mënuñoo sekk ak jigéen mënuñoo sekk ak nit sax laay wax parce que day dal góor comme day dal jigéen am na ñoo xam ne mala moo leen gënal ñu sekk ko ak nit vous avez compris yéen a ngi ceeñ ci li may wax léegi loolu feebar waaw mën na nekk feebar aduna nag lu ëpp ci aduna bi bokk texte yu ëpp ci aduna maanaam loi yi ëpp ci aduna fi mu ne nii dañ koy bañ dañ koy tere boo ko defee fi mu ne dañ la naan non seulement yaa ngi maltraité animaux yi parce que xam nga ni réewum tubaab dañoo fonk animaux mais bu dee fii dañ la naan duppoowul ak suñu aada ak suñu cosaan loolu moo tax ñu lay jàpp mais konoon parce que bu doon ku lu neex waaye def rek kon musiba day am ci réew mi vous avez compris léegi nag waa ji fi mu ne nii moom jàpp nañ loolu nag feebar la bu nga xamante ne si nii li koy wundu bari na bariwul parce que am na ñoo xamante ne si tey jii nii mënuñoo sekk ak jigéen mala rek lañ mën a sekkal am na ñoo xamante ne si mën nañoo sekk ak jigéen di sekk ak moom mën nañoo sekk ak nit di sekk ak mala xam ngeen parce que tey jii waa ji biñ ko laajee moom nee na dafa mandiwul de daf ko yàgg di def dañ koy dooraa bett rek Sénégal nag moom xam nga rek dépression bari na fi chaque jour ma wax ko chaque jour ma répété ko mais duñu dégg dépression tey jii nii maanaam am na ñoo xamante ne si mënuñoo jaxasoog nit ñi socialuñ dañuy bëgg fuñ toll di beru des fois am na ñoo xam dañoo sax ragal nit da ngay dem ba yow da nga naan man teemaa dem ci mala yi tey jii nii duñu ma juger wala dara dépression yooyu noonu yëpp wala yooyu xeetu xalaat yu bon yëpp daf lay dugal ci li nga xamante ne si mooy boobee zoophile ñu naan ko zoophile léegi nag gars yi fi mu toll nii moom nee nañ du orientation sexuelle parce que xam nga orientation sexuelle dafa am waaw am na ñoo xam ne dañ naan ñii jigéen moo leen gënal ñii góor moo leen gënal xam nga yooyu yëpp am na fi ay bien que nag ñun moom
kii rek la ñu reconnaître maanaam diggante góor ak jigéen mais am na ñoo xam ne jigéen ak jigéen am na ñoo xam ne góor ak góor yooyu yeneen pays yi sax reconnaître nañ ko mais fii Sénégal diggante jigéen ak góor la ñu reconnaître n'est-ce pas mais léegi nag lii nii la fekk nit di ko sekk ak mala kenn reconnaître ko comme orientation sexuelle li ñu koy reconnaître mooy comportement bu nga xamante ni si daal dafa ñaaw maanaam daal dëng-dëng ab jàdd-jàdd boo xam ne nit ñi jàpp nañ ni di nga dellusiwaat ci yoon bu baax maanaam daal nga nekk ci ab yoon jékki-jékki rek dëng gars yi jàpp ne yow mi à tout moment mën ngaa baaxaat voilà yow daal da ngaa bon lañ koy jàppee parce que am na ñu nga xamante ne si dañu fonk mala te aussi c'est bien vrai mala dañu ko war a fonk lii ñuy def mala yi nii xam nga ni du dëgg du yoon fekk ab mala bu toog jàpp ñaamburam yow nit góor nga ne yow da ngay sekk ak moom loolu aussi tamit c'est man nit mënoo comprendre sax man yi xeetu ñaawteef fu mu jóge on dirait que adduna bi dafay bëgg a tukki quand même doo sax comprendre yàlla nañ yàlla dolli sutura yàlla nañ yàlla musal ci yi xeetu ñaawteef yu bon yàlla nañ bu ñu ci dégg vraiment quand même lii c'est grave acte contre nature bu graaw la bu doy waar la vraiment yàlla nañ ci yàlla musal bindal leen ma seen xalaat ci commentaire yi bindal leen ma seen tur ci commentaire yi bindal leen ma drapeau yi ci commentaire yi bindal leen ma ville bi nga xamante ne si yéen a ngi fa dañu ko bàyyi xel ñun ci fii ñun waa Sénégal Info ci commentaire yi bu leen bàyyi dara dama bëgg tey commentaire yi yéeg na commentaire yi yéeg ba ca kaw a kaw a kaw loolu laa bëgg ñu amal beneen sujet de discussion suba incha allahu rabbi ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax remercier leen bu baax a baax di leen nuyu cat ba cat but ba but kulim juum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp bopp ba ci geen maa ngi leen di nuyu commentaire yi bariwul du ma tudd tur bu commentaire yi bari rek ñu tudd tur incha allahu rabbi ay ca sama gaay yi jaa ngeen jëf bonne journée à tous et bon début de semaine à tous